صحبة يوم صحبة صحبة سهر صحبة عام رحم وصلى الله وسلم nit ki bu ngeen xamante benn bis xamee la rek mën naa continuer mën naa bañ a continuer su ko jéggee dem ci weer kóllëre la boo ko soo sàmmee yàlla sàmm la boo ko sàmm yàlla may la waaye su ko jàllee nag kon ak mbokkoo la mbokk moom di ci yàlla digg ku koy jot diggante Ndiassane ak Touba ku ko xam dañ ko suuxat bu baax a baax ñun ñëpp xam nañ ni Sëñ Touba téere bi mu njëkk a taalif muy Masaalikul Jinaan téere tasawuf dafa wax ni samaytuhu Masaalikul Jinaan fi jëm am naa faratuhu tudd ci ahlul kunti yi jaare ko ci Cheikh Sidi Muxtaar Kunti yi nga xam ne mooy suñu naan wa Cheikhinal Kunti yi zil anwaar yi xawsul wala qutbu raxal muxtaar yi naan tamit wa Cheikhinal xalifatil mu ayyadi kooku doomu Cheikh Sidi Muxtaar waaye dem na ba ci biir ni isal muridu la yuridu abada gayra rida rahmani qaysu qasida ne ko li ngay wax ni loo koy dëgg rek mu ne qultu wa qissatul muridi li cheikhina fi junnati mutashabi ki bëgg yàlla murid ak murid ak murad du ñu benn waaye képp koo xam ne bëgg nga yàlla doo bëgg lu dul di xeeñtu fa yàlla ne te xam nañ ni bërëb bii ñu ne ñu yëg ko ñu bañ koo yëg tey nature bi wax naa ñun nee nañu nature bi tey suuf si wax naa ñun jaww ji wax naa ñun ngelaw li wax naa ñun waaye xobu garab yi fi ne sax wax nañ yaay am basira mu ngi koo dégg wala nga bañ koo dégg nee nañ dikk nga ci bërëb bu tedd dikk nga ci suuf su baax dikk nga ci suuf su barkeel waaye fekk si nga ju tedd loolu la nature bi wax isal muridu la yuridu abada ghayra rahmani qaysu qasida loolu tax ñun amuñu xaj ak seet fa tabarakallahu ci diggante Touba ak Ndiassane waaye di sant sa jëwriñ ji bu baax suñu Cheikh jërë sant la ndax nit ku nekk ka mu taqoon la mu taq rek la koy taqal moo tax ñu ne boo amee xet da ngay jegeñ borom parfum lu mu xeeñ dana la ko xeeñal li na ci yéen fa tabarakallahu yéen a ngi koy sëmbatoo ci moom nit ku baax la nit ku tedd te mbaax nag mënta weesu baax ñu ngi ànd ci délégation bi Cheikh Baye Yaxya Kunta doomu Xayru Naas Kunta di doom ci xalifa bi waaye Chérif Aline Kunta fa tabarakallahu di sët ci xalifa bi ak man mi nga xam ne maay Sidi la di doom ci porte parole waaye di leen jaajëfal est-ce que lii de faxlu la moom soxna si ñëw ci jotaay bu mel ni Touba di takkal la microphone ne la waxal dañ ciy sawar bu baax a baax waaye di wax ni rek jotaay yi mat naa bari waaye mat naa tamit dégg di ci dem donte doo fa amee dara lu dul dégg ndax Serigne Abdou Karim di sunu maam di sunu baay makaarimal axlaaq xam nga makaarimal axlaaq li muy fii mooy ki nga yeneen bi dafa wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq fekkoon na fi jikko yu baax waaye dafa ñëw pour yeesalaat ko dafay ñëw pour dundaat jikko yu baax yooyu jikko ju baax la pour war la ni yonent bi fekkoon na fi jikko ju baax Fatima mi nga xam ni moo ne woon Abdullahi mi waroon jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg a joteeg yow mu ne ko lu tax may joteeg lu tax du ma nangu ngay joteeg ma ndax su fekkee jote nañ jërëjëf su fekkee jote nañ ëllëg di nga génne nit mën naa génne ci sa biir koo xamante ni dañ may jiiñ ni man kat damaa def lu jaadu daan ne amal xaraamu fan mamaatu duunahu wal xillu laa xillu fastabinahu fa kayfa bil amri lazi tabghinahu waaye mu wax mujjë ni yaxmel karim ardahu wa diinahu nit ku tedd day sàmm deram waaye day sàmm diineem yeneen bi ñëw ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni ngir jikko yu baax yi nga xam ne mooy jikkoy sant ma ñëw mottali ko sëñ Fallou bëri na njaboot lool Cheikhul Khadim bëri na njaboot lool waaye murit yi bëri nañ njaboot lool ñëpp a baax waaye boo nee makaarimal axlaaq bu asamaan si bu fa lettre wàccoon ci kaw suuf ñu bind ci makaarimal axlaaq tembul bi kenn du ko wër di ko wër ji fenn fu dul fii lañ koy kon loolu daraja la loolu maqaama la ku ko xeeb rek xeeb nga loo xamante ni xeeb nga loo xamul ñoo ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral cëram yàlla lépp lu Sëriñ Touba di séddale yàlla na ci ëppal yàlla nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Touba moom mooy rek ndabam di ko séddale fu mu ko neexee yàlla mi dogal nag mu sédd ko ba boo nee makaarimal axlaaq xol yëpp jeng dem ci moom du neen yàlla ko yàlla saxal moom mi nga xam te ni yaay bokk ci njabootam deretam yàlla na la yàlla gën a kàttanal tong-tongu naat fu mu yegg dunq yaa ko waral ndax lu waral lool tong-tongu naat fu ñu ko tong-tongee
fu mu yegg rek du ko yaa ko waral ndax naat bariwul waaye mbaax fu mu yegg it jëm fu mu yegg mbaax ko waral sa tur dégg nañ ko lu bare surtout sëñ Cheikh nii te gisuñ sa jëm loolu lépp mbaax la mbaax googu nga xam ne yaakaar nañ ko ci say baay ak say maam ak say maamaat yàlla bu mu dañ ci yow ndax ndono rek am solo wala nga xam ne ndono am solo nga dàq jinax mu dugg ci ñàkk kenn du ko seekil dëgg ndax ndono gi mu doonoo tax dafa doon lool te dëgg bi jam maam jam baay bu jamul doom tegul tànk fu ñu ko war a teg dëgg yi jam say maam nag jam say baay jam say maamaat fa tabarakallahu jam na la yàlla gën a taxaw fiikum barakallahu asalaamaaleykum macha allah waaw moom soxna si nee na ngeen toog dal fii seen kër la na Njaasaan doonee seen kër fii noonu la doonee seen kër loolu ngeen toog yéen doog moom incha allah waaw